na sëngam fii ci seen chaîne de télévision bii di Khatam TV li gën a fës ci bopp xibaar yi. tere ngénn gi ci Dakar ak Thiès charte bu ñu yoonal la ci 21 janvier bii ñu génn yokku nañ ci wenn weer. caabal gii di La Turbine siiwal na mbóot yi làqu ci lëkkatoog Macky Sall ak Idrissa Seck ci gaaw bi ñu génn. kawteefu waa ji rayoon taalibe ñaseen bii di Mouhamad Ciss moo faatu gannaaw ba mu xawi ko ba bopp ba toj fële ca Nukusi. mbirum Iba Thiam Dame Amar ak ñañu àndaloon ëttu attekaay bi joxe na ab dogal ci moomele gi. Sénégal ba léegi génnagul ci tomb bu xonq bi di guerre. Ibrahima Seck moo ngi ñaan Macky Sall mu bàyyi ñu jubadi ñi muy làq ci ginnaaw. doomu jàngoro ju yees ji ñuy duppee SARS Covid ni ñaar nee nañu ab doxaneem moo ko indi fii ci réewum Sénégal. mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi des na ci toftal nataalu bis bi ak génnuk àddina al Mourchid Iyane Thiam ndax képpe koo gëstu bis bi mbokk yi asalaamaaleykum. Abdou Latif Coulibaly bi muy tontu ci laaj RFM yi xamle ne tere ngénn gu yees gi moo ngi dox ci 22 fani janvier bi ñu génn gannaaw bu ñu siiwalee charte bu yees bi. tere ngénn gi kon dafay wéy di desandi ci Ndakaaru ak Thiès waaye sax des na ko mën a yokk wenn weex wu ñu mën a làbbali benn yoon. ci pàttali jëwriñ ji di Antoine Félix Diome dogal bi mu jëloon ñeel tere ngénn gi diirul juróom-ñetti fan bër ci démb la jeex. bu ñu sukkandikoo ci njuréef yi ñuy saytu wàllum geex di transparence internationale ci atum 2020 Sénégal ba léegi moo ngi ci togg ba mu nekkoon ci atum 2016 te mooy ñeent fukk ak juróom ci téeméer yoo jël. ci loolu forum civil ci kàddug seen lëkkalookat bi moo ngi ñaax njiitu réew mi Birahim Seck xamal na Macky Sall ngir mu bàyyi di làq ñu jubadi ñi ba noppi teg loxoom ci way ndare yi mu waxoon ne moo ci tegi coom-coom jéem a it fexe ñu leeral alal yu bari yi ñu def ci wàllu Covid fukk ak juróom-ñeent wi ak it ci tukki gu jaarul ci yoon. ñaan na it Macky Sall mu fexe dëggal bokkuk Sénégal ci kuréelu FITI di bànqaas biy saytu lépp lu jëm ci leeral lu jëm ci napp mi. ñaan na ko it kilifa yi amee ay ndombal tànk ñu leeral seeni moomeel. mu nekkoon soxna njëkk ci lislaam Khatam TV. caabal gi xamle na laataa ñuy tabb Idi ci bopp CS ak ñaari ndombal tànk jëwriñ yi ñu ko yokkal li Idi njëkkoon a laaj mooy koddu bi nekk ci jàngun bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru te ci jëwriñu gone yi ak yenn wara bi liggéeyukaay yi ak ndombal tànk PCA ndeke njiitu làngu réew mi moo waroon a jiite koddu looloo tax sax ba giifagul ci merem mi donte moo ngi seetloo CS gi ñu ko jox li tax ba Macky Sall deful bëgg-bëgg Idrissa Seck bokk na ci ak ceetlu gu mu def ne Idi àndul ak mbooloo mépp mi ko jàppale woon ci jongante njiitu réew mi atum 2019 ya laneen li ko waral nag mooy njiitu réew mi Macky Sall bëggul woon a dooleel Idi ba ëllëg kenn du ko mën a téye mu nekkoon seen naataango soxna si njëkk ci lislaam. ëttu attekaayu jubbanti gi joxe na ab dogal ci mbirum Iba Thiam Jaajatal Fatoumata Jaglin Rigal ak Jibril Njoogu Basin ñu gën koo xam ci neex daal di nañu leen tëj juróom benn weer yu ñuy war a tëdd waaye loolu nag tëddoon nañu ko ba noppi takk dex bii di Lamine Jeeju moom juróom benn weer yu mu dul tëdd lañu ko daan kii di Loota Ba ak Ahmadou Ñaan moom toppeetuñu leen dara leneen li mooy ëttu attekaay bi jox na njabootug Iba Thiam mi doon laaj benn tamñaret lu toll ci juróom fukki tamñareti suñu xaalisu réew mu nekkoon première dame de l'islam Khatam TV. cosaanul SARS Covid ñaax ci Sénégal nidal bi ñu jëfandikoo ngir dëggal teewaayu xeetu Angleterre wu SARS Covid ñaax ci ab ndoxandeem bu dëkk Sénégal la jóge jotaat na nag wér gi yaramam ñi mu laalanteel ñoo ngi leen di toppatoo ci biir Sénégal lañu gisee xeetu Angleterre wi bu ñu sukkandikoo ci RFM ci ab saa Inde bu dëkk fii lañu ko fekk dañoo fekk ci moom xeetu Angleterre wi ci njeextalu weeru décembre nit kooku sax daanaka wér na saa su kenn tawatee day am ay nit yu muy laalanteel waaye ñooñu saytu nañu leen ba topp gi sax léegi moo ngi jeex di kàdduy dalal xel yu tukkee ci njaati gël yi ñu dénk fagaru gi te yor itam kàdduy njëwri ñu paj mi MSAS docteur Mamadou Ndiaye sàkku na ci jaraag yi ñuy teel a ñëw ci faju waay yi mu xamle itam ne xeet wi ñu gis nii moo gën a bon wu njëkk wa sax nañuy wéy te itam di dandante mu nekkoon soxna si njëkk ci lislaam Khatam TV.
bu ñu sukkandikoo ci Les Échos ak IGFM Samba Boy bii di Amadelka mi rayoon sa Amérique bi di Mohamed Sis dafa bëggoon a rëcc ca kaso bi ñu ko tëjoon gannaaw ba mu fexee ba yéeg ci turux bi ci la ko wattukat ya gis dal di ko sant ngir mu wàcc mu daal di bañ ba tëdd ca ñag ca noonee ca la xaawikoo ca kaw bopp ba jiitu daal di toj mu doxe fa ñàkk bakkanam ci pàttali Mohamed Sis moom lañu rayoon rey gu metti ci janvier atum 2020 ca këram ga nekk ca Kaolack ginnaaw diirub at mu nekk di ko daw Badara Ka te ñu gën koo xam ci Amadel ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko nangu siin lañu teg ci kawam pexe yu bari bokk na ci rey ab lu ñu tukkatub takk der bu nekk ca Ndindi. Fatou Mourchid Iyane Thiam askan wépp delloo nañu ko njukkal ndaanaan bi farlu woon ci dajale ak benn le këru diine yi bu ko yenn ci ndaw ñi di diingat ci mbaalu jokkoo yi këru diine yi ñoom naw nañu ko lool moom Iyane Thiam lijjantiwul woon dara dox rek ngir lislaam gu nangul ñépp li nga xam ne moom la Sénégal masa xam ba ñu xamlee ak faatoom jullitu wala nasaraan ñépp a ko delloo njukkal nitug diine ki rob nañ ko ca dëkkub cosaan ca tey ba Tafsir Moustapha Thiam ca goxub Nabaji siiwul ca Matam moom Iyane Thiam mi bind téere bi ñu duppee islam justice et humanisme lamboona fanweer ak juróom fukki xët ci français ak arab jàngee na tey itam fii ci Sénégal ak ci réewi naar yi dundam gépp nag moo ngi ko jeexal ci liggéeyal l'islam te nangu woon lool ay wuute yi jóge ci nit ñi saa su ne jékki-jékki faatu gi ci réew mi tàmbali naa jaaxal askan wi ginnaaw dawalkatub taxi bi faatu woon ci kanamu ñamu yaboon ayu bis ji ñu génn bi yoon ca jàngu ne bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la mbir ma amee ci talaata si suba si bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu jóge ca RFM kenn nit moo doon dox ba daanu ca biir barabu xam-xam boobu waaye li gën a doy waar ci moomule mbir te njiital ko du li xamle ko mooy kooku sax bokkul woon ca donga ya ab jàngalekat la bu aw turam tàmbali mu sant Fall tey joxe ay mbind ca jàngu neba ci noone ca lañ jëlee néew ba yóbbu ko ca raglu bu kuddu laata ñu koy yóbbu ci yeneen dencukaayu néew yi nekk ci raglu bu Ndakaaru ci pàttali ci altine ji rek di 25 fani janvier layokat bii di meertaax Omar Diallo génn àddina ginnaaw ba mu daanoo ci ëttu attekaay bu Ndakaaru muy kaneen ku ñàkkati bakkanam mbokk yi lii moo fi jotoon a ruusani ci xibaaru ay bis yi dee leen woy di topp seen chaîne de télévision bi di Khatam TV waaye lu may lool tamit ñu ngi leen di ñaanal fanaanu jàmm